Avant de commencer, on rappelle que le Sénégal est champion d'Afrique avec l'étoile sur le maillot. 21e campagne deuxième session garde-fou demi tour droit classe 2015. président. naam. koor gi ak ci na de. yëg naa ko. ñaar fan moo ci des. ñaar. koor gi ren yéen a métti si faale nii de. ci man mi lay gën a metti. la ñaan la xaj bay boobu ko xamul mooy lii. soo bañee koor gi metti waaw. waxal ma rek mu lay toggal ndambe. mais fii duñ ko lekk. su bañee nga wut Jibi Njaay. du ma ko def du ma ko def. président dafa mel ni ñëwul Marème de. koora ngeen fa sax gaaw. mooy loo xam ne daf ma jaaxal sax ndax day mel ne lu xiinul rek xëy taw. Diouf Fall est-ce que yëg na ko. nga ni. ma ni koor gi 2 jours moo ci des. maxrajan. weer bi feeñ na. weer yi feeñ na. gisuñu ko. weer bi feeñ na nga naan. lii ñun gëmuñu ko. te ren 2 mois la ñuy woor. da ngay fen. xanaa jàngoo maru jul xuruuf yi. luy maari jul xuruf. loolu mooy ñaari weer ngay woor xëdde meew. waay sàmma. yow moom meew ngay xëdde. du ma xëdde meew de. Sonko ne nga ñëw woore këram. neewoon naa ko foofa lay woore ci yow. Sonko koor gi ak si na de. loolu la ñuy waajal. Diouf Fall nee na foofu lay woore ren. ñoo ngi koy xaar. président naam. ku bañ koor gi jàppale looy xëdde. sa sombi wala sa laax. wala sa mbaxal. ay waxu dof yoo xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee. ñaan ko gars yi loxat nañu weeru de. non di jow non kay wele ngeen mëntul fay suba la ñuy woor. boo ko waxatee ma porte plainte. maître koor gi kañ la. yow lay laaj. sëñ Bas ren 2 mois la ñuy woor. loolu amul. sëñ Ñas ren koor gi 2 mois la. loolu amul. Macky ren 2 mois la ñuy woor. non loolu amul. Bougane koor gi ren 2 mois la. man gëwuma loolu. Sonko gars yi nag ñu woor 2 mois de. par force. ku bañ woor 2 mois nag. ku bañ ñu duma. waay sàmma. kon daal ren 2 mois la ñuy woor. ne ko Sénégal yépp xam. Mantane. merci. Ah merci. Ferme-moi. On a fait son fermement. Merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.